luyaas bi de seer na de location bi seer na de président Macky Sall day ci tribune yéene kaay waaw daal dinay sàkku ne kon wàllum luyaas boobee ñu daal di koy jaarale yoon nag daar laas ne gis nga wàllum luyaas boobee waaw daa yi nag seetlu nañ ne kon seer na genn xeetu seer goo xam ne mbir mi ni mu yokkoo ëpp na jéggi na dayoo waaw te pourtant la loi de 2014 day nga xam ne nag moo jubbanti woon imposé ne wàllum luyaas boobee téeméer boo jël ñeent jàpp kon ñaar fukk ak juróom-ñeent laa wax nii 4 à 29% danañu ko wàññi day waaye mbir moomee deful effet de dama ne mbir moomee nit ñi kon sentiruñ ko yëguñ ca seen bopp benn yoon luyaas bu seer boobee waaw président Macky Sall kon démb ca conseil des ministres ba day daal dinay sàkku nag njëgal luyaas bi lée nañ ko teg ci yoon régulé ko ca jamono joo xam ne nag askan maa ngi bëgg a dee a coono laa la wax waa kër Macky Sall yi day élection locale yi lañ tal de mobile tribune yéene kaay nañu diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo waaw noonoo gu ree nekk ñaari punkalum APR yoo xam ne day ñi ngi xeex di raak xeex ba kay élection locale yi la sur quotidien investiture yi kon ci locale yooyu waaw président Macky Sall day sànni na kartam ya nag Abdoulaye Diouf Sarr jël na Dakar Amadou Ba coordonnateur général Abdoulaye Seydou Sow jox nañ ko Kaffrine Moussa Baldé Abdoulaye Bibi Baldé Kolda critique yéene kaa ne Macky Sall kay ay ambition yéene wa Amadou Ba la daal di ko nal ba mu ma ko rumbux daal di cay toog ray na ko de daal di nay fal Amadou Ba coordonnateur national Benno Bokk Yaakaar pourtant Amadou Ba day wane woon na ay ambition génne ay bagage politique am ak alalam te ca taabal ja wane ne mairie Ndakaaru Ndiaye Guel Diop bi la soxla defar tamit ab projet présidentiel waaye te riiram googe la ko Macky Sall ni ko dëcc ay Macky la ko tiyee ne kaa ne gis nga tànn candidat yi ci ville yi saxaar sa ñuul na gis nga diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr waaw ba léegi ni lée kenn xamul kan mooy jiite Ndakaaru Ndiaye Guel Diop laa la wax suspense bee fi ne ba tey Mohamed Ndiaye Rahma ca Kaolack jox nañ ko mairie ba di Ndiaye Rahma lañ def candidat APR ca Kaolack gële box sobli ne gis nga mairie bu Ndakaaru Ndiaye Guel Diop waaw wàllu Sénégal day Abdoulaye Wade mooy seen candidat mbaadu laaj la de mbaadu moom la ñu làq moom góor gi dama ne la dootul yàggati Abdoulaye Wade dana ñibbi si fii ci réew mi laa la wax ngir amal campagne la direct news de gis nga xanaa xamoo leen ne président Macky Sall waaw dafa yor benn plan boo xam ne da koo nëbb waaw digganteem ak waa parti socialiste yi lée technique ku Macky Sall mooy dañuy investir nii publiquement ca kaw turu parti socialiste waaye ca suuf mbir mi ci loxol APR lay mujjee waay Samba exemple golf a ngi ni lée Lat Diop ak Aïda Sow Diawara xoolal ma jas Mamadou Ndione Charles Ciss ca bopp ngi ndaayaan ak Mansour Thiandoum ma nga xam ne moo fay maire xoolal ca Kaffrine gële Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Sow ca Grand Dakar Jean Baptiste Diouf moom la ñuy tudd nii ci kaw de waaye Ndeye Saly Dieng Diop APR mooy mujjee mairie ba bëre bu keng mbaam la maanaam socialiste yi la ñuy tudd nii ci kaw de waaye fa muy mujjee waa APR ñooy mujjee jël kon mairie ba parce que kaddu yi nga xam ne kon Mahmoud Saleh daal dina koy yëkkati rek barki dee moo njaay waaw ne Macky Sall nekkaat fi 2024 résultat yaa ngi dépendre ci élection locale yi waa ñoo lànk ñoom Mourtada Seck ci 24 heures waaw nee nañ kaddu yi Mahmoud Saleh yooyee kaddu yi taalum réew la laa la wax atteinte à la sûreté de l'état la complot contre peuple bi la bu ko keneen waxoon de ñu jël si en tout cas daal bu yóbboo waa parti socialiste yi lée nañ waajal seen bopp l'observateur ne waa parti socialiste kay waajal nañ seen bopp parce que ndekete déposé nañ seen caution problème yaa ngay démarré dama ne la Aminata Mbengue Ndiaye waaw le militant yi waxoon mujj na koo def déposé na caution naroon nañ koo def bu yàgg de waaye trésorier parti bi di Mamoud Ama Sall moo tukki woon dem bitim réew waaye parti socialiste altine ji ñu génn le 25 waaw la ñu déposé ca caisse de dépôt et consignation seen caution way Samba Aline Badara Diouf porte-parole adjoint AFP waaw nee na loolee bu dee lu am la parti socialiste liñ def du yoon parce que mënoo nekk ci biir coalition ba pare di déposer caution ngir beneen bannière c'est anormal évidence yéene kaa ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou bu Tivaouane waaw mais loolee la def moom i déposé na caution daas fanaanal rek ren di day bete laaste Ziguinchor waaw waa kër Doudou Ka day fipp nañu de ñi ànd ak Doudou Ka waaw nee nañ li Macky Sall def jiital Benoît Sambou ak Seydou Sané d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax nous disons non Ziguinchor dit non à Macky Sall tribune yéene kaa ne ñi ànd ak Soham Wardini ci Ndakaaru Ndiaye Guel Diop waaw d'accorduñu ci candidature Barthélémy Dias Le Quotidien yéene kaa ne Soham Wardini day maintenir na candidature am de te ña ànd ak moom nee nañu taxaw Dakar tànnaguñ kenn Dakar Times de investiture yi yeewi ci Dakar waaw waaye lii mënta wees su marto Khalifa Ababacar Sall nag fi mu nekk ni la ci xat-xat ku rëy la nekk laa la wax waaw yéen taxaw yi Dakar investir nañ Barthélémy Dias te Barthélémy Dias mbindeef mënu koo teree doon candidat laa la wax à la ville de Dakar ci nii ati ne te ñu ànd ak Soham Wardini ñoom la Khalifa àndal même bu dee waxu ko yéeni kaay mu daan mi ne xanaa xamoo leen ne ëllëgu politique u Khalifa Sall coowal Barth ak Soham gi lée da cee laal parce que Barthélémy Dias bu nekkee maire de Dakar ci élection yi lée li leer ba leer mooy day nekk candidat ci élection présidentielle 2024 moom Barthélémy Dias waaw kon dafa mel nii Soham Wardini moo gën a sedd Barth de du samay kaddu de Dakar Times la source année conférence des leaders Yewwi Askan Wi waaw ba xaaja guddi
guddi de dañuy liggéey ba xaaja guddi ci wàllum investiture yi laa la wax région wu Tambacounda Fatick Kaolack Thiès Ndar Géej ak ville de Dakar loolu moom demee ne côté Aïda Mbodj moom investir na ca mairie bu Bambey gale ancien responsable APR koo xam ni ñëpp ko bëgg Aïda Mbodj yóbbooti ca conseil départemental ba koo xam ni bokk la ki fa nekk nii Aïda Mbodj a gore waaye lañ mujjee jàpp nag ñoom kilifa yi mooy Ousmane Sonko mi lée du nekk candidat ca Ziguinchor te du nekk candidat ca conseil départemental ba critique yéene kaay ne Ba Gueye mi coordonnateur communal taxawu Sénégal nee na Babacar Ba mi ne waa Yewwi bu Tivaouane dem nañ ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar loolee amul Papa Gueye ne Yewwi Askan Wi bu Tivaouane boobee ak parti yeeg mouvement ya ca ne tey la ñu gën a taxaw ci opposition bi ngir jàkkaarloo ak waa Benno yi ne ca Tivaouane googee pour muy leer machine gu wol gële Kumba Ndew ci Le Quotidien waaw nee na gis nga politiciens yi comme ay plastique exemple Ablaye Baldé ñi nii ne yaay booyoo mi ngi wax ak Pastef booy Sonko yi ginnaaw ba ko Macky Sall tànnulee moom lii bett na ko ñoom daal fu mu rataxee rek ñu xëccee ko foofu mbéta ay plastique 24 heures yéene kaa ne suñu alal ci nga xam ne moo nekk ci biir ndox mi day gouvernement bi la mu deful doy na waar Birahim Seck Forum Civil ne gis nga wàllum napp gi dama koy waxaat ko yorin gu bon lañ ko yor laa la wax déet waay Birahim Seck ne kay mbir mi sax xam nga lan lay mujj nuroo manque de respect bi jafe-jafe commencé ba léegi nii ci wàllum napp gi maa ngi wax ko yuuxu député ca boppam jéemu ñoo taxawal benn commission d'enquête ngir xoor la am kon ci lëf lii dafa mel ni sax mbir mi li muy gën a yàqoo gars yi dañ ciy sawar daal te gis nga xiif lekk moom sa bopp ci wàllum lekk souveraineté alimentaire am réew de tànk yeegul foofee waaye bu leen ko tuddal wàllum développement waaye di suqali réew mi quotidien Petrosen day waaw boo sàgganee ci tëj la jëm de daanu la jëm mar di Italie ndax lu ci tolloo juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom 885 millions ñoo ni fa may bu doon bitig la dañ naan moom la perte Petrosen day Macky Sall war na koo mën a lijjanti ndax jaar na fa waaye Macky Sall day Petrosen googee ak lu mu fa jaar te leeralu ñu suñ toowal pétrole bi la defu fi dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ngeen ko am moom si kanam.